man dans ma part personnelle ma nga ne maa jiite liste département bi li ma gis ci si suur yi buñ ci yemoon sax doy nañu bañ a continuer campagne waaw ndax satisfaction lañ ci am te day mel ne maa ngi tooñ sama benn waaye léegi di ko wax ne ko man li ma bëgg sax mooy ñu xaaj caravane bi jël yenn parti bi def ko photo opposant bi di wane ne opposant am na ci département bi ndax ñun fi ñu dem yëpp li ñu sentir mooy fii benn coalition fi am mooy coalition Pastef benn coalition moo fi am mooy coalition bi président Ousmane Sonko jiitu te remarque boobu tête de liste yi nekk ci Sénégal yëpp loolu lañ may wax kon fii au niveau département Mbacké nga xam ne concernant moo tax ñuy waxtaan 6 jours yi ci campagne bi comité électoral yi nekk ci communal yëpp ak bi nekk département Mbacké satisfaction daal lañ ci tiré ko na 100%. nan ngeen ko dundee ak commune bu Touba di war a xam ne ni sëriñ bi dafa interdit politique seen programme naka ngeen koy déroulé si biir dëkk bi. waaw moo tax ma ne maa ngi gërëm comité électoral communal yi ndax comité électoral bu Touba ñoom dañoo tënk seen programme def ko ci ay panel ak porte à porte ndax c'est la première fois nag ci géopolitique bi surtout ci législative yi ñu nekk ni innovation bi am nga xam ne moo tàmbali suñu tête de liste au niveau national président Ousmane Sonko mu ne dëgg la dina def ay caravane mais dina def ay meeting yi ci ay pôle la koy def pôle yi mu tënk ko ci 8 pôle ku gis campagne bi di nga xam ne en dehors de meeting sax mais mën na koo tudd ay conférence lu président Ousmane Sonko di mane conférence yooyu mu mane au niveau local bi loolu la ñu adapté ndax boo gisee ci njiital comité électoral bu commune Touba Mamour Sarr mooy kii bi mooy directeur campagne bi am coordonnateur am lépp seen programme yi dañu ko tënk ci ay panel yi gis nga tàmbali barki démb dalal nañ transporteurs yi gis nga transporteur bi ñu leen dalalee déglu nañ seen doléance tënk ko ci terme de référentiel bi xam programme fii bu 2050 lañ lan lañ ci nar barki démb dalal nañ entrepreneuriat nekk Touba dalal nañ waa Modap noonu lañ koy continuer dalal secteur bi nekk Touba yëpp ba buñ ciy jógee bu législative yi jeex dinañ tënk programme bu am solo doole ko ci référentiel 2050 bi ndax gis nga bi ñuy lancé programme 2050 bi neen tëjaguñ ko lu provisoire la loo xamante ne fii ak ñuy dem buñ gisee yeneen yu ci dool dinañ ko ci doon kon moo tax ñu ngi fii suñu programme ci li ñu ko tënk mooy def ko ci ay panel en dehors des panels yi def ay porte à porte ak visite de proximité mais nag sàmm woon teg lépp loo xamante ne sëñ bi tënk na ko ci ay tere ñu jëm ko mooy suñu kéem lay kanam wax nga léegi ni am nga yaakaar kenn yi élection yi daanaka bu fekkoon suba la jël ngeen raw kàddu gi ak coalition yu mag yi fi nekk intercoalition takk wàllu ànd ak waa nu mu tudd di sàmm sa kàddu ak jàmm ak njëriñ ñu nekk fii am nga yaakaar kenn bu baax li amoon ci élection présidentielle yi ñu weesu moom mooy tollantuwaat ci élection législative sëñ Saliou xam naa da ngay def rôle journaliste di laaj rek mais yow boo fekkee da ngaa tëddee njaaxaanaay di ma delloo la question bi boo ma dee tontu da nga naa ma sama aqulaay taala fii gisoo fi kenn ñoom sax li ñu privilégié mooy dem ci plateau yi di diaboliser di wax lu dul dëgg teg ko ci ak yàq der pour nit ñi jéem a réciter suñ liste contrairement mais dafa fekk askanu Touba dañoo dugal seen xol président Ousmane Sonko pare génn ko ci dina jafe lool lii génne askanu Touba seen xol ci président Ousmane Sonko lu Ousmane Sonko moo koy def mais du nekk loo xam ne ñoom ñoo koy inventé nit ñi mën ko gëm kon jàpp naa ne ñoom heure bi li ñu doon xaar ci ñoom ñu wax ñu bu ñu leen yónnee assemblée nationale lan lañ fay taxawee mais pas di indi ay débat yoo xamante débat yu suufeel xale bi am juróom-ñaari at sax boo ko waxee da koy réciter kon nag li ma gis mooy fii moom amuñ fi opposant ñun suñu jëm bopp ñooy opposé suñu bopp mais opposant boo xamante ni tax teg na lu leer ci table ñu mën ko voter amu ci département loolu ndax wóolu seen bopp mais contrairement sax opposant yoo xamante ni li ñuy mën ci campagne mooy ñu ne Ousmane Sonko ñu ànd boo leen ñu wootee léegi bu ñu eggee assemblée nationale loolu lay gars yi di wax effectivement loolu kay ñun ñëpp remarqué nañu boo leen ñu wootee léegi bu ñu eggee ñu ne Ousmane Sonko ñu ànd nangam ak nangam mais may xamal rek foofu yëpp ci nga may wax 30 secondes mooy Pastef benn liste la am Ousmane Sonko benn liste la am waaw ni ma ko waxee woon képp ku ñëw yor ab leeram ne Ousmane Sonko la àndal waxul dëgg képp ku xees pecc ñëw ne Ousmane Sonko la àndal waxul dëgg fii Pastef benn candidat la am ku ko wooteel nga ko mooy président Ousmane Sonko te moo nekk ci liste bi ànd ak ab benn bulletin boo xamante ni mooy bulletin couleur Pastef amul beneen bulletin naka ngeen dundee alliés yi nag te yéen a fi taxawoon bañ transhumance bi élection yi di jub si gis nañ ay rumeur wax ni maire yi nekk si département bu Mbacké bi ñëw nañ jàppale coalition Pastef te yéen a doon taxaw bañ ay li nga xam ne mooy transhumance bu ngeen ko nangoo tey est-ce que du jaaxle moo ko waral non sëñ Saliou ñun mosuñoo bañ mu transhumance sax du ma ko wax ñun li ñu yàgg wax mooy projet la ñor projet bi képp koo xam ne say loxo set na Sénégal ñor la boo ñëwee ñu ànd dañ lay tàllal loxo ne la kaa ñu ànd président Ousmane Sonko ne woon na Macky Sall sax bu pare woon pour bàyyi la nekk tuub pour ñu ne day ànd moom ubbil na ko ay portal kon débat yooyu moom ñu ko wax mooy ñu xamul combat Pastef bi ñu koy sos ñi ko sosoon ñëpp mu def ko ñeent kon bu doon dañuy ne parti la boo xamante ni képp ku nekkoon ci beneen parti doo milité wu Pastef du toll ni mu toll ndax ñi ci bokk ñëpp ba tax mu nekk première parti ci Sénégal 555 communes yëpp Pastef présent ci 46 départements yi mel num Pastef moo ci am liste ci Sénégal amul beneen liste bu ko am 46 départements yëpp am nañ fa liste loolu bu fekkente ni am nañ ko li ñu ko may mooy ubbi parti bi képp ku ci gis sa bopp nga ñëw mais nag ci kaw képp ku président Ousmane Sonko di recevoir moo xam muy maire ndax man bi may recevoir maire département man maa leen yóbbu lam leen wax leer na mooy fii parti la bu ñor ubbi ko pour ñëpp mais nag ubbi luñ ko képp ku daal wax ju ñaaw koo xamante ni yow xamoo ne politique dafa am ay limite kooku suñu parti ubbi luñ ko yaakaar ne maire yi commune yi nekkoon bi amuñu woon taxawaay boobu non yaa ngi woon ci département maa ngi woon ci département man gisuma ci benn maire boo xamante ni ay propos daana dépassé propos politique waaw di dugg ci ay sisi yoo xam ne salte na ñëpp koo ko fi def tamit buñu gisee nga tranché mais booy yi moom dañ lay 24 heures rek génneel sa arsif loolu moom yomb na mais tey jii politique dafa war a changé ni ñu koy defee quand même sëñ Saliou loolu ñun ñëpp ñoo war a marqué loolu
mais nag en même temps yor parti boo xam ne da nga naan kay waa Pastef yëpp ñoom ñoo fi nekk loolu moom Ousmane Sonko mosu ko wax te Pastef mosu ko wax. am na si maire yoo xam ne jàpp nañ ni yorin bi ñu yore woon seen commune jaarul yoon am na si maire yoo xam ne nekkoon nañ ay ministre lan leen dénkoon jàpp nañ kenn rapport épingle nga leen te yéen ngeen wax jubal jubanti bu ñoo ñëwee si yéen est-ce que du daw laqatu non non loolu na sa xel dal Serigne Saliou xam nga ñun duñ yoon te séparation de pouvoir daa am bañ nañ ko biñu toogee li njëkk a def mooy wotee agis ci justice bi def nañ ko ay fan yu bëree bëri ñu tënk ni ñu war a réformer justice bi kon ñun amul benn nit boo xamante ni Ousmane Sonko wax na ko ba ci président Ousmane Sonko bu defee lu dul yoon ñun député yi dinañ dem dindi mbalaanu kiiraayam ne yoon nañ ko topp kon li ma wax rek mooy ñun Pastef am nañ leader boo xamante ni ma ko waxee woon du yàlla du yonent bi waaye nag yàlla may na ko gis-gis bu sori képp koo xam ne da ngaa bokk Pastef war ngaa wóolu leader bi ba ne lépp lu mu def ànd naa ci à 100% ndax bu ñëwee ba ci cëppaandaw gi dañuy yay ndax xam nga fan yi yëpp bi muy door a génn kaso li yenn ci opposant bi da wax mooy dafa négocier dafa diil ak Macky Sall loolu tax mu génn kaso na wax ci loi amnistie bi xam nga déggoo Ousmane Sonko déggoo bi mu génnee ba léegi mosoo ko dégg mu ne dina abrogé loi bi bu ñëwee buñ toogee kañ nga ko dégg mu wax ko démb bi demee Ziguinchor lan moo tax mu taamu Ziguinchor waxee ko fa jërëjëf pël moo neex a jàngal ay làkk kon loolu rek war naa wan ne lépp lu jot dina ko wax fa mu ko war a waxe ndax boo xoolee mili ndax Ousmane Sonko bi mu génnee ci kaso ba léegi muy ci koor ga depuis koor ga mois de avril mois de mars ba léegi musta prononcé wu ci loo amnistie bi mais da bàyyi daa dem ba fa victime yi ëppee te Ziguinchor c'est la première fois démb nga dégg ko mu ne bu yàlla dogalee ñu am majorité ci assemblée nationale loi bi ñu njëkk a dugal assemblée nationale mooy retirer loi amnistie bi retirer loi amnistie bi kon nag loolu war naa tax suñu xel dal ci ne Pastef laaxukaay mais retirer loi amnistie boobu noonu du nekk risque si seen tête de liste bi di Ousmane Sonko non non du nekk risque xam nga ñun li ñu bëgg mooy dafa am loo xam ne dafa am Serigne Saliou mu fekk la Sénégal fekk ma Sénégal ay bakkan faatu ci bakkan yooyu faatu pour ñoom ñu tàlli fañ tëdd il faut que li tax ñu génnoon di xeex loolu leer ci seen bopp lan la mais est-ce que du moom Ousmane Sonko amul risque luy rekk risque ci moom amul ndax moom moo gën a set couleur mur bii mooy dafay wax dara amul lu mu cay def dafa taxaw wax ne mars 2021 bi ñu ko libéré ci garde à vue boobu ñu ko defoon première déclaration ci kanam waa M2D ni lii bu ma ci laaloon billahi wallahi wa taala du ma def déclaration benn bakkan di ci faatu demande meeting Ziguinchor waxaat ko fa continuer di ko wax ne bu projet bi amee dana leer bi projet bi amee lu ñu wax lan lañ génnoon Ousmane Sonko lan lañ ko mujj àttee kon jàpp naa ne loolu bu mbir yi leerul xale yi faatu woon seen fañ tëdd duñ fa tànn moo tax ñun Pastef position bi ñu ci amee woon bi ñu ko indi Assemblée nationale ñu ne loi bi duñ ko wote kon jàpp naa ne loolu moom Serigne Saliou amul luy nekk risque ci ñoom te Sénégal yi loolu la ñu xaar mooy loi boobu baaxul ñu abrogé ko dindi ko ba mu set wicc ñi rey xale yi 81 personnes yi faatu ñi leen rey xale yi ci nekk victime ñi leen teg victime boobu ñi ci ñàkk seen liggéey ñi leen ko teg police yi nga xamante gendarme yi nga xam disparaître nañ depuis boobu ba léegi ñi leen réerloo boo élaboré dañoo faatu ñi leen rey ñëpp yoon xam ko ñu dul dëkkaat beneen Sénégal bees yéen a ngi nekk département Mbacké gis ngeen ne am bari na ay jafe-jafe yu bari lu ñuy dund te ñu ngi koy yaakaar ci nguur gi bu yàlla dogalee ba ngeen dem Assemblée nationale lan la waa Touba war a xaar ci yéen jërëjëf Serigne Saliou xam nga man dama ko wax démb Kéré Mbaye man du ma député Pastef la mooy Pastef ñoom investir ci liste bi pour moo war a dem Assemblée nationale dinaa défendre programme président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko bépp loi bu ñu fa indi dinaa ko défendre mais nag dinaa am position ma yeggale tuuti rek dinaa am position bu wér ci département bi ba département bi xam ne député département Mbacké la position boobu mooy ministre bu fa ñëw indi fa programme indi fa budget pour ñu voté la ko budget boobu dinaa la laaj lan la ci département Mbacké am budget boobu boo ma tegalul critères yu leer naan ñi dama département Mbacké am nañ ci lii pare nañ pour jël en compte département Mbacké solution yi pour saafara ko man budget boobu Cheikh Thioro Mbacké dinaa ca maandu te bu ma ca maandu bu ma jàkkaarloo son excellence président Bassirou Diomaye Faye dinaa ne ko lii tax ma maandu ci ndax politique yi bu ma koy def saafara yii nekk ci département Mbacké bi indi ay saafara moo tax ma di ko def ndax depuis 2016 maa ngi ci politique dem naa ci commune bu nekk dem naa fa village bu nekk teg naa fa sama tànk gis naa jafe-jafe yi nga xam ne département Mbacké ñu ngi koy dund rawatina commune bu Touba ndax commune bu Touba bu ñu wax département Mbacké commune bu Touba moo tax ndax bu ñu nee département Mbacké mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal ANSD wax loolu Touba moo tax te bëri na commune bu Touba village yu ci bokk yoo xamante ni jëmmi commune ba sax boo fa demee ne village yi ci commune bu Touba la bokk daal xamuñ ci lañ bokk ndax sentiruñ seen bopp ci commune bu Touba kon jàpp naa ne état bi war na ci jël indi ay saafara mais ne li tax mu indi ay saafara mooy état bi duñ ay jinne duñ ay malaaka ay nit lañ ñun représentant du peuple yi am ñu dugg ci gox yi ak gox nga xam ne xam seen saafara xam seen jafe-jafe ñun ñoo ci war a dem assemblée nationale au lieu que ñu nekk fa di fa xeex wala ñu ne fa di saagante wala ñu ne fa di wax yoo xamante ni day comédie nit ñi di ñu reetaan contrairement dañ faa war a wax jafe-jafe département Mbacké te incha allah rabbi jël naa ay engagement man Cheikh Thioro tête de liste département fii ci Pastef suñu yeggee assemblée nationale dañ fa am taxawaay bu mat sëkk comme ni ñu ko amoon ci depuis 2 ans yi gis nañ projet bi ngeen taxawal horizon 2050 8 pôles yi nga xam ne moo ne ci biir région Diourbel particulièrement département Mbacké am nañ ci taxawaay bu am solo loolu tamit yéen a ngi koy dundaloo waa Touba ba ñu ciy bàyyi xel bu ñu àggee si élection waaw xam nga comme que ñun Touba dañu fekk politique mënuñoo dem ci askan wi expliquer leen ko moo tax ñu taamu panel yi kon foofu ci lay profité waale rendre hommage waa comité électoral bi nekk Touba te directeur de campagne Mamour Sarr nekk seen bopp ak ñu ngi ko seqal ñëpp surtout nag waa pôle communication ñoom Babacar Sarr ñoom Pape Moussa ñoom Abdou Diakhar Sarr ñoom Cheikh Mbengue am nañ ci taxawaay bu am solo bis bu yàlla sàkk dinañ dalal genn kuréel ci Touba ñëw ñu expliqué leen référencé boobu lan la ci Pastef nar ak yan saafara lañ préparé pour indi ko fii ci Touba li ci gën a fees mooy manque ndox gis nga programme autoroute de l'eau boobu nga xamante ni programme bi toll na ci xaalis bi liñ ko war a financé toll na ci 800 milliards projet phare bu toll na amu ci programme Pastef
800 milliards rek pour indi saafara pour ndox jafe-jafe ndoxum Touba bi loolu jàpp naa ne waa Touba yi war nañ ko applaudir te noonu lañ ko fas yéene toppee ci bépp jafe-jafe mooy wàllu industrie yi nga xamante war nañ ko zone industrie yi ñu war a def Touba wàllu assainissement Touba bi ak Touba nga xam ne benn métier am muy jaayum gerte te dégg nga premier ministre keroog bi mu demee Kaolack discours bu responsable bi mu fi def wax ne DG Sonacos moo ko wax ne ko ren fas yéenewul benn doomu gerte génn ci dëkk bi dem Siin pare na pour jël engagement moom Sonacos bépp gerte bu ñoree Sénégal wax na ministre des finances mu jox Sonacos xaalis bu doy pour ñu jënd ko loolu rek déjà innovation la ay rupture la kon jàpp naa ne loolu dañu ko war a applaudir te ni mu ko waxee Saloum noonu la ko mën a waxee Touba ndax bu ñuy wax gerte nag ci Sénégal dëgg-dëgg Touba moo tax waaw bu ñuy wax gerte ci Sénégal dëgg-dëgg Touba moo tax ndax marché gerte bi gën a mag Touba la nekk muy gaar bu ndaw yéen a ngi bàyyi xel ndaw ñi jeunesse bi leen topp rawatina Touba nga xam ne manqué xëy na moom jafe-jafe lay doon la si doon waaw xam nga loolu dama koy wax rek barki démb am na fu ma dem wax ko fa ndax dafa am loo xamante ni bu dee Cheikh Mamadou Mountakha moo ko mën a xalaat asama nag ñu jiite état bi ndax fan yëre jàll bi fa son excellence ñëw président Bassirou Diomaye ñoo àndoon Cheikh Mamadou Mountakha bi président Bassirou Diomaye waxee ba daaneel wax ci emploi yi mu bëgg a créer Touba daf na ko dafa mel ne ngaa sàq mission bi lañ ci boo pare woon ci liggéey université bi li ma jëloon décision def ko mooy créer usine fii ci Touba pour ndaw ñu mën a liggéey ndax xam naa ne ndaw ñi amul formation bu jàngee alxuraan pare amul lu ñu mën a def lu ci bëree bëri seen métier xam nga ko yaa ma ko gën a xam ndax gën a Touba nga gën a Touba la kon jàpp naa ne li ñu war a def rek mooy créer fi ay zone industrie loolu nag état war na ko mën a def mais ay secteur privé bi loolu état war na ci mën a jouer rôle bu am solo mais état war naa doole secteur privé ndax état mënut a jox ñëpp emploi kon jàpp naa ne fii moom ndaw ñi xam nga ko xam naa ko ndax gën a Touba nga gën a Touba effectivement xam nañ bu baax a baax ndaw ñi buñ leen séeréwul wutal ñu leen liggéey 10 ans yi ci kanam yow bul comprendre Touba nan la mën a mel waaw ndax yàgg naa ko wax manifestation yi am Sénégal depuis 2021 ba fii may waxee wi nii fii gën a dessiné wu ci Sénégal fan la Mbàkke ndaw ñooñu nag niñ la fa war a abale 2021 combat boo yëkkati ñu ànd ak yow xeex boo yëkkati ñu ànd ak yow bu ñu gisul seen bopp 300 4 ans noonu la ñu nekk contre yow mbir yi amul secret sëñ Saliou waaw nit ñi da nga leen a wax lu seen xel dangu ba pare dox jëm ci boo leen waxee lu seen xel dangu ñu tàcc ndax wax naa ko waxati ko man politique jàpp naa ne ay fan yu néew ma ci des wala at yu néew bu ma gisul lu ma xam ndax wax naa ko démb Kéré Mbaye man ñëwatuma yàlla dem Kéré Mbaye teg fa sama tànk naan leen dee leen defal nangam dee def nangam man kay li ma gëm mooy bu ñu waa Kéré joxe majorité assemblée nationale waa Sadio jox ñu majorité assemblée nationale waa Madina jox ñu ko waa Misra jox ñu ko état bi dina teg ci dëkk yooyu acte yu wér ma door faa delluwaat di politique lu ko mooy nag dinaa encouragé sama bras leen leen war a def dinaa état bi mu jël ay responsabilité ndax nag lu ma bëgg Ousmane Sonko bëgg Ousmane Sonko lu ma bëgg son excellence président Bassirou Diomaye dëgg-dëgg waa Touba ma leen gënal waa département gis na ni sa biir wax da ngay wax ne bu ngeen joxee majorité su ngeen joxee majorité te seen tête de liste la fois passée at yee weesu doon na wax que ni état bu amul majorité te war na mën a liggéey tey ngeen bëgg a imposer ni wax ni bu ngeen amul majorité du ngeen mën a liggéey ñaari wax yooyu non sëñ Sall loolu day fekk opposant yu responsable di opposé wu ndax ku ci nekk yow yenn tête de liste yi dégg nga li ñuy wax ci plateau télévision yi tête de liste kooku ñuy wax laay Sangara moo taxaw ci plateau télévision ñëpp di ko dégg nga propos yi mu wax ñun bu ñu amee majorité assemblée dañ ñëw romb nañ sax des cohabitation ne avion si dootul naa war a ci dëkk bi kooku yow est-ce que yow imagine nga yow jël sa carte di ko wadal kon bu ñuy wax président Ousmane Sonko 2022 bu ñu wax ne boo leen joxee majorité boobu dinañ gunge état bi ci yàqu-yàqu yi fi am ndax ñun ñëpp gis nañ bërki démb bi muy def point de presse ànd koog ministre des finances ànd koog ministre de économie ànd koog ministre de budget dégg nga li mu wax yàqu-yàqu yi mu wax ne moom lañ fekk ci réew kon yàqu-yàqu yooyu pour PM gàttalu woon ko pour coalition Yewwi Askan Wi gàttalu woon ko jamono yooyu lañ doon laaj assemblée nationale pour gunge woon gouvernement bi fi nekk ci 200 yi fi nekkoon ndax nag yow néewoo ci biir man maa ngi ci biir man xam naa bu baax a baax a baax ñii liñ def ci njaaxum ci réew mi te buñ amee majorité bu commencé leen a convoqué indi leen assemblée sax indi leen ci kanamu yoon ñu xam liñ def ci réew mi barke Sëriñ Tuubaa dootuñu doon dara ci réew mi ah bon barke alxuraan dootuñu doon dara ci réew mi maanaam foo ko xalaat ministère boo dem lañ fa def mara d'Italie direction boo dem lañ fa def mara d'Italie moo tax 2022 Ousmane Sonko dox jamono jooju dafa bëgg am majorité assemblée nationale pour 2 ans yi dese Macky Sall bi gunge ko pour mën a wàññi dégâts bi ci yàqu-yàqu yi jamono yi daal ndax yow tey Touba nga dëkk Touba la dëkk ñaata lañ wax ne def nañ ko assainissement Touba 45 milliards bërgi démb dégg naa ci benn vocal bu xorom waa ji ne ñu ngi sant Macky Sall mi ne def na 45 milliards ci jumaa ji ndax bu ko fi defu doon tey jii kenn du mën a dugg ci jumaa ji kon loolu moo lay wane rek yow loolu rek doyoon na ci ne jamono yooyu 2022 dañoo waroon a wàññi yàqu-yàqu yi moo tax Ousmane Sonko di wax mais wuyu yi ñu jàkkaaroo ñun la ñu opposé nga jàpp ni ñoom dañoo déglu rek ñoom majorité taxu leen jóg de immunité parlementaire moo leen tax jóg na leer ndax ku ne ci ñoom xem nga salaire député xem nga nekk député mais nag Ousmane Sonko wax na leen ko bërki démb Kaolack immunité parlementaire ci benn fan lañ koy dindi ci benn fan te xam nag ñoo xam ne moom dañu am député ndax mën nañu jàll prix forest ay Amadou Ba ay Samba Sakadou yi mën nañu am prix forest jàll nekk benn député mais li wóor ba wóor mooy seen immunité parlementaire buñu installé assemblée ba ci suba sax man maay njëkk a proposé na dindi seen immunité parlementaire ndax li ñu def ci réew mi rek kenn du ko bàyyi noonu xam naa li des si waxtu bi sax bëreegul te sa temps mi ngi dem violence yi nga xam ne nemmeeku nañ ko si campagne bi seen tëddale si ñu cortège bi nga xam ne moo nekkoon Koungheul yéen di département Mbacké ndax dund ngeen si violence bi am ngeen ak ban message nga si jàllale non non violence moom fu mu mën a jógee ak ku ko mën a def rek te dañ koy ñaawlu te violence bokku ci politique te ku gis ni suñu campagne ci niñ ko tërale ci niñ ko tege di nga xam ne ñun mënut a ànd ak violence
mais nag di ko Ousmane Sonko waxee premier ministre Ousmane Sonko di président parti Pastef mooy képp kuy song Pastef damaa yaakaar da ngay xaru. mais kaddu yooyu nag est-ce que nekkul kaddu yu xaw a dëgg tuuti en tant que premier ministre. yow jullit nga buñ la songee sax bëgg a faat sa bakkan yow yaa ëpp droit ci kooku la song. mais en tant que premier ministre war taxaw wax ne ku song Pastef. da ngay effectivement lan la war wax loolu kon ku song Pastef ñëw leen song Pastef loolu bëgg wax loolu war a wax. mais mënoon naa tenir kaddu message yu non jàll ci loolu rek non Ousmane Sonko moom ku gën responsable yeewul ci réew moo gën a responsable ci réew amul ko gën a responsable kon foofu moom nañ ko tëj kon daal li wér wóor mooy ñun au niveau département Mbacké nit ku ñu ñemee song taxaw fi suñu cortège bi xam ne ku repp rek moo koy song ku repp rek ndax yow mënoo yor ñaari oto benn oto boo xamante ni boo dawee tuuti panne carburant daan da ngay song parce que mais opposition bi bëri neen waa Pastef ñoom ñooy songaate gis na ne li amoon Dakar fii nga taxalool ni fii la waa APR seen permanence bi nekk depuis woowa léegi tijjiwuñ ko sax te gisoo benn photo ñu xoos ko fi wala ñu pilis ko fi te ñu léegi ñoom ñooy taxaloo loolu rek exemple la boo xamante ni war nañu ko tiile ci Sénégal yëpp fii jàmm fi am ndax li tax jàmm moo fi war a am te moo fi amit mooy ñin ñi ne ci liste yëpp ay mbokk rek dëgg la Sénégal dafa xat ko waaw tey jii man su ma xasee Modou Mbacké Bara Dolly sama bopp la xas Modou Mbacké Bara Dolly su ma xasee boppam la xas mënuñoo xasante mën nañoo jiwoo ci ay politique ñoom la politique très nelaw ñoom la politique jaral ñu wax ji ñaaw ñoom la politique jaral ñun bu ñu waxee dara ñu déformé ko yóbbu ko fu mu nekkul yow barki démb dégg nga fii ñu ne Cheikh Thioro moo ne caddo yi ñoo gën doomi soxna si dagg vidéo ba complètement yow dégg nga ko dégg naa te boobu wax yonente bi hadis laa nettal yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ki gën ci yéen bi ngeen tuubagul bu ngeen tuubee moo leen di gën ñu dagg loola Seydina Omar ibn Khattab bi muy ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lan moo ko taxoon a jóg jël bakkanu yonente bi ci diggante boobu jël tuubee mu nekk ñaareelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wasallam caddo la woon dugg ci l'islam fekk fi ay jullit yoo xamante ni ñoo xeex mu ñëw nekk kilifa seen kaw exemple boobu laa lay wax ñu jël loola dagg ko ne Cheikh Thioro ne nangam di wër di yaa ma gën a xam kon ñoom nañu wuti argument te xam ne politique dafa leen dépassé xam nga yóbbu woon naa leen retraite politique 2022 ñu la nga am te ñëwaat élection législative bu jàllee kenn ci ñoom dootul politique ci département bi kenn ci ñoom xanaa nga ñàkk jom donte amuñ jom nag ndax ñoom ASC min defet daa leen tudd luñ gën a am defet gën a duggal ci askan nag bu ñu amoon jom dootuñu dekkat ci askan Touba di waxat ndax askan Touba xam nañ ñoom ñooy ñan xam nañ depuis 1980 nangam ba léegi lan lañ mas di ñëw ci wax askan bi mooy bu ñu demee ba politique ba seen mandat di waaj jeex ñu wut ñaari machine wala yóbbu ci village waaw yóbbu fa ay panne yóbbu fa ay bare politique boobu dafa xewi député war naa def social mais député dañ ko gën a xaare mooy mu teg état bi pression ba état bi liggéey ak goxam département yi ci Sénégal département Mbacké mu gën a dellu gannaaw te département Mbacké état bu mos a ñëw am nañ fa ay député état bu ñëw am nañ fa ay député man de billahi lasi laa ilaaha illa huwa président Bassirou Diomaye bu liggéeyul département Mbacké liggéey ba mu fa war a liggéey ma bàyyi politique dina am xeex waaw njort ni askan wi Touba ñi ngi lay gis te ñi ngi lay seetaan je pense ñi ngi dund yaakaar boobu noonu bu ñu àggee daañu am bu wuuteeg ensemble non man li ma bëgg a dalal xel ci askan Touba ñi ma xam waxuma leen ndax xam nañu ba pare man politique ma man damay jaamu yàlla ci li ma nekk politique ma ci dama ci jaamu yàlla man li ma bëgg mooy bu ñu demee ba ma bàyyi politique te yàggatul askan Touba ne lii kat bi Cheikh Thioro di politique moo taxoon ñu am ko waaw mooy ñu réaliser dëkk yi gën a mag ñàkk ndox ñu yóbbu fa ndox ndax tey jii boo gisee Touba xat bañ ne mooy dëkk bi ëpp ay nit ci Sénégal mooy commune yi wër Touba ak village yi wër Touba état dafay deful dara bañ bàyyi seen village ñoo di buuxante Touba tey jii yow boo dëkkee ci genn kër ñu gis ne kër gi këru terrasse la libre ceeb mën na fa génne sa kër dañ koy ran kon Touba sëñ bi am na lu man mais man sama rêve dëgg-dëgg mooy bu ñu doxee ñaari at ñetti at ñu sentir ne Touba ca kanam war nañ koo dissoudre ndax Touba ca kanam li mu chargé woon lépp état jël na ko en charge seen yi si amati yàlla si almakto mooy wax ne fu bit si am benn voilà war fa am boo gisee Touba ca kanam judd xam nga lan lay signifié mooy échec gu état échec ci Touba ak maire bi échec gu échec ci Touba loolu moo war dama ne Touba ca kanam ñu ngi rafetlu seen liggéey mais Touba ca kanam li tax mu judd mooy dañoo dem ba sentir ne état taxawul Touba maire bi taxawul état bi la ak li ma def yow loolu yaa ko gis te loolu boo génnee wax waa Touba dal sa kaw waaw kon dama ne boo gisee Touba ca kanam judd man sama rêve mooy bu ñu doxalee ñaari at ñetti at son excellence président Bassirou Diomaye Faye ak premier Ousmane Sonko Sénégal yëpp ne Touba ca kanam nañ ko dusundur ndax état bi kat li war Touba ca kanam def moo ko war a def Touba ca kanam bu ñu nee bay def ay tëli loolu waruñ ko def boobaa Touba ca kanam xam nga la moo war a nekk social man sama rêve xam nga la moo war a nekk Touba ca kanam liggéeyam ci kanam mooy social rek mais réalisation yi nga xam ne état moo ko war a def te loolu dañ ci teg pression état bi ndax ñun dañuy contribuer ci biir Sénégal dañoo war a dépasser maanaam état yi fi ñuy këll ak fi ñuy loolu état bi ma nekk bee keneen nekk ci war a yam xam nga li wax man lu ma bëgg Ousmane Sonko di ko défendre xam ne am na yéene ci Touba moo tax ma di ko défendre xam ne yërëm na askan Touba moo tax ma di ko défendre kaddu yi Cheikh Thioro di wax est-ce que du bëgg ñu fal ko rek moo tax non man fal nañ ma ba pare fii xam nga ne moos di wër fa Sine Saliou su ma campagne loolu tamit dañ may fal kon ne su ma bëggoon ñu fal ma Sine Saliou bu doon kaddu yi damay force ñu dugal ma liste nationale am naa légitimité boobu man su ma bëggoon a nekk 5 première liste nationale moo fay nekk mais bëgg nekk député département moo tax ma ñëw comme ni ko ñeneen ñi defee est-ce que nekkul risque nekk si yow nga ñëw bokk ci liste départementale kon moo tax ma ñëw loolu du ma ci tontu moo tax ma ñëw boo xandee ci liste département bi pour bu ma faloo bu ma eggee di waxal département bi kenn doy ma kat seen Cheikh daa war nanga wala daa war nanga man daal politique dama koy def boo gisee ñu du ma ci saaga du ma ci dëkkale dégg ba lépp d'accord naa ci ak ñi nga xam ne xaddi nañ ci parti bi lu nekk ñi ko wax ne sëñ Cheikh daa xatal parti bi waaw loolu amu ci tontu waaw ñu gis dernier kii bi président moom kañ la fi ñëw Ousmane Sonko kañ lay amal fii meeting bi loolu yàgg loolu surprise lañ koy def te jàpp naa ne ginnaaw Casamance daf ñu dévier ñoora sax dañuy yàpp ba dégg sax sama Cheikh bi Ismaïla Diallo naan
dina jël mais li ma wóor daal mooy mobilisation bu nit musul gis ci Sénégal nañ ko xaar Mbacké. mais loolu su ngeen ko tëral te wax ndax mbooloom dina ñëw. loolu bu ñu nee suba la bu ñu woon suba la ci minuit Ousmane Sonko war a ñëw bu ñëwee dafa gis la kawe njort département Mbacké Ousmane Sonko dee rek mooy tax ñu tàggal ma dañoo sequl bàyyante. ah bon tey lan mooy programme bi seen coalition département bi. waaw tey nag programme bi xam na trop. waaw mais nag bala maa wax foofu damay gërëm waa Rafah TV ndax vraiment accompagné nañu ci campagne bi. gis nga yéen a tax campagne bi adduna bi yëpp. seen ñu bëri nee na seen communication bi jàllul parce que ak ngay léegi nag la ñuy gisee image ci commune yeeg yooyu. waaw léegi jàll na waaw léegi nag à partir de maintenant avec Rafah TV yaakaar naa dina egg. waaw léppay jàll incha allah. di gërëmaat nag presse bi ñu topp yëpp. muy suñu première partenaire ay IYAT TV ak presse bi yëpp rek. di leen gërëm di leen jaajëfal te xam ne presse dafa am rôle bu am solo ci Sénégal surtout nag presse du département bi ndax département bi it da ngeen ci am rôle bu am solo boo leen war a accompagner état bi li mu fi def ak li fi état bi def tamit ngeen di ko soññ pour ñu def ko pas rek ngeen di jox seen antenne yi ñoo xamante ni saaga wax ci ñaaw moo nekk seen métier dëgg-dëgg daal war nañoo changer mentalité bi mais war nañoo changer taxawaay ci ñu xam ne Touba li ñuy respecté ñun ñoo koy waral suñu bopp nit mën laa respecté woo sa bopp waaw boo demee ba assemblée nationale askan yëpp yónni la ko jërë dégg war ngaa mën a am kàddu bi responsable yoo xamante ni mooy tax nit ñi respecté la ndax man en 2022 bi ma nekk député ma gis ne sëñ Mountakha effort yi mu def pour taxawal université état bi war na ko fa accompagner ma gis ne subvention bi néew na loolu pour université bi man maa taxaw dafa am ministre de finance ne ko subvention bi ngeen subvention université bi dafa tuuti ndax université bi bu ko sëñ Mountakha tabaxee tabaxu ko pour ay doom tabaxu ko pour doomu murit daf ko tabax pour Sénégal yëpp te université bi ay Burkina bi jàngiwuñu fi ay Mali jàngiwuñu fi même bu ñu fi ñëwee di jàng it ñoo ci gën a néew ay sénégalais fi jàngi kon jàngalekat ya fay nekk état moo leen war a jël en charge état moo leen war a fay beneen bi jot a part état moo war a def subvention bu wér yi muy def université Assane Seck bu ci Ziguinchor di ko def université bu Bambey di ko def université mu def ko bu Cheikh Amadou Mountakha ni ma ko doon waxee état Macky Sall bi rek noonu lay continuer ko état Bassirou Diomaye Faye bi mooy université Touba bii maa ngi koy wax docteur Abdourahmane Diouf jàngalekat ku fi ñëw di nga xam ne université bi état war na ko gën a téye waaw état war na ko gën a téye di encouragé nag ñi nga xamante ni ñoo am initiative pour taxaw ñàng mi ci Touba ndax Touba war nañ ci gën a waxtaan ñu xool nu mu mën a waaw loolu daal laa am ci ay kàddu yoo xam ne daa ko yëkkati te gëm naa daal ñun programme bi ñu am projet bi ñu am fii ba 2050 am nañ programme pour Sénégal mais nag bëgg nañ buñu cay toll ay doomi Touba am ay responsabilités yu wér ci gouvernement bi te loolu nag li tax ñu mën ko am li tax ñu mën ko def mooy doomi Touba yi dugg ci fonction publique bi dugg ci état yi dugg ci service yi te loolu ñu ngi fi 2050 sore na de si quinquennat bi quinquennat yi li ñu ci teg dina leer te Sénégal yi dinañ ko gis ñu ngi lay jaajëfal